dégg nga loolu wala fu ne na loo bañ mu ñëw bu ko jàppal bis ni ñu am ñu ko heure bu ñëwee rek baax moom si ne yàqante na instant bi jamono gi di leen fàttali ni combat bi le 24 novembre 2024 waa kër si tane nañu ko parce que jàpp nañu seen bët pare na. te micro moo def fay. waaw mais Lamine sànq moom yaa ko def lamb la ci biir la ñu ñëw te lamb yi dafa am doy boo xam ne dafa am ay partenaires yu am ne jàmbaar nourrition te xool nañ promotion combat bi baax a baax loolu moo tax ñu jàpp date bu ma am tuuti licence pour mën a def promotion ñu ànd ak jàmbaar mais li ma la wax rek sànq moom yaa ko def maa gën a pare fu man maa ngi woon Kelle foofu Sénégal maa ngi woon si kii bi en même temps combat bi ñu ko signé dimanche waaw novembre ñu dugal ñu si ligne bi fii. dimanche dafa sori mais ñu ko def tey. non mais bu la neexee ñu bëri dimanche novembre c'est ça yow. combat bi jeexee ñu tëjaat ñu si ligne bi fii. tëjaat ñu si ligne bi fii MMA. ñu toog tànk yi. on est. Mansour kaay Mansour si nga dafa yaakaar ni si la ko est-ce que lu ko ànd ah dana si biir. Oudou Ndiol maa ngi nii de. waaye nag ñu jàkkaarloo ñoom ñaar. waaw man nag Ndiol man naa amoo fu ma fekk mooy ko. sama dund bëri jëmm ji bokkuloo sama plan mais xam nga nit nga dem ba lii moo war a am nga nekk si benn sport da ngay gëm am dëgërluwaay am gëm-gëm am xam ne lii sport la nit ñi di wax tey sport dañ ko rey Sénégal dañ ko rey parce que boo waxee rek ñu def violence bi ma jóge jaama gën di ñëw rond-point bu ma romb damay fekkee am nit ñi taxaw nga xam ne ñii ñun nañ dem xaar mais dama bàyyi ñëpp foofu pour ñëw pour bis bi taaru pour nit ñi teel a comprendre xam ne lii foo la réer la sport la pour taaru nag da ngay rus man opportunité nga xamante ne moom la réer bi am di ngay ñàkk gars yi waxuma la nii waxtaan bu ko laajee dama koy teg nii dama ko ñaan dama koy lii dama koy yóbbu jaaw gën teg ko foofu du dara de dama koy teg nii ñu xam ne Siteu moo ko fi indi waaw incha allah. loolu laa def mais dafa am loo xamante ne dama ko yàgg léegi nga koy wax yow mooy ambulant boo gis xolam boo ko dajee lan moo si nekk sa magasin bi laa bëgg a tàcc pour
waaw léegi nag moo tax man la dama la ay foqati yow soo ko tegee sa bopp bi nii xoolal moo koy jéem waaw maa su dara bi kañ la 24 doo ko indi nii ñu bëree ko damaa bëgg yéegal si bi fii def ay revanche fii ñu ne ko MMA di ko def sax bëree non man boo koy saa yi ren di jëgg ay kii yooyu ay revanche non dama lay daan man maa la koy joxaat bu ma la ko joxaat naa ko de si rig bi fii laa la wax di def MMA ma la ko ñàkk ci bàyyi xel déggu ma lu wax ci gën a bëri bu gën a bëri dégg moo tax nag xam nga yow dama wax siin bi moo tax wax bi di bari nag moo tax wax bi di bari lenn rek laa ñaan si biir wax yi lenn rek laa ñaan si biir wax yi yàlla bu ma la dépassé yàlla bu ma def sa dépassé du ci am ok loolu laay moytu parce que waaw léegi nag foofu rek la si nekk ko wax ñu nekk ay du ne bu xamee loolu rek doo sori parce que dafa rafet lu baax moo ñuy boole muy benn dara bu ñu dajee signaté neexal ko mais sinon pour lamb ñoo wallaahi parce que ñooy may na xaalis exact ñooy may na xaalis damay def xaalis moom lu mu def dafa rëy parce que bu ko neexoon du bëri man am na ñu ma waroon a bay guddi de bay woo kon bu ma tijjilee guddi bi man dund dama koy tàjji man su may tàjji aywa Mansour lan ngay wax tey yeneen société yi nga xamante ne ñu ngi ci biir réew mi ak bitim réew man appel nga parce que combat bi comme ni ma ko waxee rek ku bëgg a jaay ñëwal ku bëgg leneen nag demal feneen waaw kaa ñu déglu Mansour waaye ñu déglu Mansour oh wàcceel tey booy yéen ko may mu filmé wàcceel boo yéegalee ñii da ngay vraiment kontaan naa ci ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp comme temps bi dafa benn cadeau rek bu ma bëgg a jox Eric ñëw ma jox ko Eric Babacar bismillah dañ lay jox benn cadeau pour Eric Khalil maa ngi lay bëgg bu baax a baax Khalil Diamond Juice ay sant waa California maa leen di sant sama laawa yi fa nekk ñëpp laawa yi damaa dem foofu ñu may bëggee maa leen di bëggee waaye xanaa baa ngi noonu Mansour ba di ko jox ki nga xamante ni moom mooy Eric Babacar di bëggee waa Fora dama ne ñu teg ko wax ne laaj plat combat bi sax combat la waa Sina combat bi combat la Fora la rendez-vous le 24 novembre si tey ñu bàyyi la nga woote waaw li may woote mooy maa ngi woo ñi may jàppale ñëpp di woo ku mel ni Ousmane Sy maa ngi lay bëggee di lay sant bu baax a baax di sant ki nga xamante ne mooy Baye Gora di sant Doumbia ak Abdou Seck sama mag di bëggee ñëpp ñi nga xamante ne ñooy foofu di sant Fama sama soxna di bëggee ñi nga xamante ne tey mooy tarkitaay ñoom ñëpp maa ngi leen di bëggee gars yi nga xam ne ñoo sama bilan chaque jour di may gunge di may dooleel maa seen ginnaaw jërëjëf. Mansour dafa am loo bëggoon yokk nga yokkal ko rek moom waaw encore rek di remercier assistance bi suñu di nuyu représentant CNTA di nuyu maire di nuyu supporter di remercier waa partenaire bi di remercier sincèrement pour tout le temps et c'est comme ce festival est centré une illustration parfaite de votre volonté et ambition pour la jeunesse de ce pays. À Bourgo, je voudrais vous remercier et encourager l'ensemble de vos initiatives et efforts permanents. Merci infiniment pour les conseils professionnels que vous m'avez fournis depuis que vous connaissez. Je suis très reconnaissant. Merci. Merci beaucoup pour l'honneur solo. Baba Bilal moo woote mercredi le 10 juillet ñu joxante la ko Modou ak Siteu poignée de main ñu jàkkaarloo ak photographe yi. loolu ci mën a ñàkk rendez-vous